bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana muhammadin bahjati kawnihi wa diya'i nurihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ti juróomi baat ya ngeen miin ñi miin ko, ànd ak liñ koy bokk di miin lépp taxul mu xewi, taxul mu sàppi, du tax mu primé wu. muy juróomi baat yoo xam ne li ko tax a jóg dëgg sax mooy aljana. yàlla ñu ko joxaale fii ñu koy joxante gaat nga ëllëg dugg aljana di ko fa joxante. yàlla nañu ko yàlla defal. muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci nidaatu rahman. démb maa ngi woon ak yow juróom benneeli fukkeeli woote ak juróom ñaar. tey nag maa ngi ak yow ni ma la ko dëlee woon ci juróom benneeli fukkeeli woote ak juróom ñett muy 68. sama borom di ca wax ne yaa ayyuha alladina amanu atiu allaha wa atiu rasula wala tubtilu amalakum ma ngi ca suratu muhammad. yaa ngi koy fekk ci aaya 33. sama borom ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen sax dàkk ci topp yàlla, jëfee ay ndigalam bàyyi ay tereem. na ngeen sax dàkk ci topp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama. topp yonantu bi nag mooy topp gi ngay topp sa borom nga dëppale ko njàngaleem yonantu bi, waaye kenn du toppee yàlla ni la neexee, mais da ngaa war a toppee yàlla ci ni ko yonantu bi di jàngalee. mu leer naññi ci sunna yi mu wax ko ñu koy tuddee sunnatul qawliya. lii mu jëf ko pratiquer ko ñëpp gis ko muy sunnatul fi'liya. lii ñu jëfee ko ci kanamam mu noppi ca ñu koy tuddee sunnatu taqririya. ci lañ mën a sukkandiku man koo dëppalee ni ñuy toppee suñu borom. waaye rek man de nañ topp yàlla naa ko toppee ni ma bëggee, waaye sama yoon ci moom ni mu bëggee, te moom ni mu bëggee wax na ko, jotal ko yonantoom bi, yonantu bi jotal ñu ko. su boobaa sa topp ga neen la. ak topp ak yàlla dañ koy dëppalee njàngaleem sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag lu jar a bàyyi xel la. yonantu bi nag nuñ war a toppee yàlla yépp jàngal nañu ko. boo jàngee alquran ba alquran jeex doo fekk yàlla ne julli leen tusubaar muy ñeenti rakkaa, jàng leen ca ñaari rakkaa yu njëkk ya fatiha ak saar, jàng leen ca ñaari rakkaa yu mujjee fatiha rek amul ci alquran. doo fekk mukk ci alquran tabaarakallaahu yeneen xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne ñi ngi ci gannaaw julli niñ koy farañ fàncee ca defin nga. ndax alquran bu ñëwoon di farañ fàncee jaamu yàlla gune nuñ koy defee, téere la bu mag boo xam ne kon mokkal ko du yomb, te yàlla dafa bëgg ñu mokkal téere bi. moo tax yooyu yëpp da ko def muy ay code. yonent bi nag mooy ñëw décortiquer ñu ko ba mu leer naññi. moo tax bëgg ñu mokkal téere bee tax mu def ko ay code ci wala qad yassarna alqur'ana lidikri fa hal min muddakir. léegi nag ba yonent bi ñëwee ñu wàccee ci moom alquran jox ko sunna ñëw nag di ñi leeralal li alquran ëmb. moo tax dafa daan wax ne utiitul qur'ana wa mislahu
jox nañ ma alquran ak lu mel ni moom wa mislahu jóge nag mooy sunna moo ñëw di leeralal ñu alquran bu taxutoon sunna muy wax yonantu bi yeeg jëfam ak ay saxalam duñ dégg alquran waaye bu taxutoon nag waxi borom xam-xam yi duñ dégg sunna moo tax kon yii mënuñoo teqalikoo moo tax da nga jàngaat ci yeneeni aaya muy wax ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wala tubtilu a'malikum nga jàngoon nañ ci lu jiitu mu ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum ca suratu nisaa yi aaya 59 da nga jàngaat mu ne yaa ayyuha alladina amanu atiu llaha wa rasulahu wala tawalaw anhu wa antum tasmauna ca Lanfaal aaya 20 kon yooyu yëpp mi ngi wane ne topp yàlla mën da ñàkk ci ab jaam waaye dëppale topp ga ci ni ko yonent mi doon jàngalee tamit mooy tax yàlla nangu ko yàlla ne topp leen yàlla topp yonent bi waaye bu leen yàq seen jëf yi bu leen yàq seen jëf yooyu nag lu jara baxi xel la lu jara xam la bu njëkk ba saxaaba yi dañoo doon xir ci jéem a xam lan mooy yàq jëf ñu mën koo moytu moo tax bi aaya jëla wàccee wallazina yuutuuna maa ataw wa qulubuhum wajilatun fa suratul mu'minuuna aaya 6 sayyidatuna Aïcha dafa laaj yonent bi ne ko waaw aaya jooju xanaa naankati sàngara yee ko tax a jóg aw humul lazina yashribuna alxamra ak ñi nga xam ne dañuy sàcc yonent bi ne ko yaa binta siddiq walakinnahum allazina yasumuuna wa yusalluuna wa yatasaddaquuna wa hum yaqaafuuna an laa yuqbala minhum ulaayka allazina yusaari'uuna fil xayraati mu ne ko yow doomi siddiq ji di Abubakar aaya jooju de ña doon xoor ak julli di saraxe ñoo ko tax a jug ña ngi koy def boole koog jàq lool foog ne lii ñu def sax seen borom du leen ko nangul kon foofu la saxaaba yi tolloon mooy li la yàlla sant nga def ca la nga man yàlla bi ko boole koog jàq ndax man sama julli yi li muy bëri bëri est-ce que yàlla nangu na ko sama xoor yi ndax yàlla nangu na ko ndax moom ñun ñëpp tabaarakallaahu ñu ngi ci salle de classe yi di jàng gum note yi ñi suñ borom war a examen wax nañu ko buñ demee ba ci kanam ñu dugg ci salle de examen yi waaye résultat bi nag àllaaxira doom lay feeñee ki admi nag tabaarakallaahu ki échec ca examen yi tamit ñu affiché ko ci iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al yawma alayka hasiba nga jàq tiit ne maa li haazal kitaab laa yugaadiru sagiiratan wala kabiratan illa ahsaaha moo tax kon nag lu jar a baxi xel la wallazina yu'tuuna maa ataw wa quluubuhum wajilatun jullit ñee ko tax a jug de mooy la leen yàlla sant def nañ ca lañ man lépp lam leen tere bàyyi nañ ko waaye ànd ak loolu lépp taxul ñu hóolu seen bopp ña ngay jàq tiit ba mel ni la yàlla tere sax dañ koo far def la yàlla digle dañ koo far ñàkk def moo tax boo demee ci saxaaba yi seen mën a pratiquer aaya yàlla yi ku mel ni Bikr ibnu Ma'ruf jëlee na ca Muqaatil ibnu Hibbaan mu jëlee ca Naafi mu jëlee ca Ibnu Omar mu ne ñun saxaabaay yonantu bi de dañoo jàppoon ne lu baax daal boo ko defee far force yàlla nangu ko loolu lañ gëmoon waaye nag keroog ba aayaat atii'u llaah wa atii'u rasuula wala tubtilu a'maalakum wàccee nag ci lañ door a xam ne ndeke kat suñ jëf yu baax yi xam na ci lu yàlla nangut xam na ca yu nangu woon ba pare mujj gi am luñ defaat lu koy yàq loolu lañ gëmoon waaye bi aaya ji wàccee rek wala tubtilu a'maalakum ci lañ xam ne lañ foogee woon mbir yi demeewut ko
ca lañ taxaw ne ma hada alladi yubtilu amalana fa qulna ñu ne alkabairu almujibat walfawahish ñu ne kon bàkkaar yu mag yi ak yu ñaawteef yi mën naa yàq suñ jëf ya ba mujj gi ba aaya jee wàcce inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaaw ci suratu nisaa aaya 48 lañ mujj nag noppi ca waxatuñ ca loola falamma nasalat kafafna an il qawli fi dalika fa kunna naxaafu ala man asaaba alkabaira walfawahisha wa narju liman lam yusibha mujj gi daal ñu mujj fegu képp koo xam ne yaa ngi def bàkkaar yu mag yi rek ñu jàqal la lool ku yàlla musal ba bàkkaar yu mag yi nga mucc ca ñu yaakaaral la moo tax kon fi la saxaaba yi tolloon ci mbaax waaye ne man yàlla santaane julli naa man jeexal naa ca dóor naa ko mu daanu déedéet bi war ngaa jàq ndax yàlla nangu na koom déet diir bi nga toog julli ko diir bu ko tollaat war nga koo toog nga ñaan ko yàlla nangul la ko naka noonu ca julli ya ca woor ya ca saraxa ya ndax dafa bëri yoo xam ne boo ko defee rek dafay màbbu sa jëf ji moo tax saa'ir ba di wax ne wala ma qafa qalbi wa daqat mazahibi jaxaltu raja minni li afwika suluma taazamani zanbi falamma qarantuhu bi afwika kaana afuka rabbi azamu kon nag foofu la saxaaba yi tolloon ci mbaax moo tax kon aaya jàngoog di jàngale loolu sax leen ci topp yàlla dëppale topp gaag na ko yonent bi jàngalee waaye na ngeen moytandiku lépp luy mën a yàq seen jëf yi dafa xam ci jëf yi jëf yoo xam ne boo ko defee dafay màbbu sa lu baax li nga jëkkoon a am moo tax lépp luy màbbu jëf ab jullit war na koo xam ab jullit war na koo daw ab jullit war na koo moytu lii màbbu jëf yépp bi ci ëpp doole mooy bokkaale yàlla sama borom moom boo ko xasee bokkaale ci sa wax mbaa ci sa jëf mbaa ci sa pas-pas li nga xamoon ci lu baax lépp yàqu na mbaax ci boppam moo amul reculer boo reculer rek ñàkk li nga xamoon lépp avancé rek la nangu waaye boo arrière rek la nga xamoon lépp ci lu baax nga mujj ñàkk ko moo tax boo bokkaalee yàlla sa julli ya màbbu na sa xoor weeru koor ya màbbu na tabaarakallaahu sa xaj màkka ya màbbu na sa soxna ya nga takkoon màbbu nañu yiw yi nga ci xamoon yépp yàqu na yàlla jël nag mbir ma di ca wax ak yonumtu bi te xam ne ne yonumtu bi matam nga xëpp na muy bokkaale yàlla mu ne wa laqad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirina balillaha faabud wa kun min alshakirin yaa ngi koy fekk ca suratu zumar aya 65 jëm ba aya 66 yonentu bi ne man mii de wax yu nañ ma comme niñ wax yoo woon ña ma jiitu woon liñ ma wax yu yépp nag du dara lu dul ne ma billaahi soo bokkaale woon ki nattale yaa ëpp xiw mindee fi yàlla yépp waaye sa xiw yépp dana màbb waaye loolu mbubb la muñ nattal yonentu bi waaye taxut mu war koo sol waaye xeetam wee ko moom mooy ne wallaahi ku ci bokkaale yàlla la nga amoon ci lu baax lépp màbb te jamono ji penc mi bokkaale yàlla dafay bëri ci wax bokkaale yàlla dafa fee bëri ci jëf bokkaale yàlla dafa fee bëri tamit ci pas-pas léeg-léeg nga wax joo xam ne da nga jàpp ne lu oyof la fekk wax jooju mën na laa naq ci safara juróom-ñaar fukki lool yi yàlla dee su ko bokkaale ci wax yàlla dee su ko bokkaale ci jëf yàlla dee su ko bokkaale ci pas-pas
bokkut ñoo kenn ci bind, ci wërsëgal, ci rey, ci dekkil. kon waruñoo ñàkk jom di ko bokkaale kenn koo xam ne mënut dara. sa yonent bi li muy foor foor cër bi yàlla am ci yow boo ko joxee yàqule. sa sëriñ bi li muy foor foor cër bi yàlla am ci yow boo ko joxee yàqule. kon nañuy bàyyi xel cër yi. cër bi yàlla am ci ñun mooy nañ ko jaamu, nañ ko wéetal, nañ ko dimbalikoo, nañ koy ñaan, nañ koy toroxlul. cër bi yonent bi am ci ñun nañ ko xormaal, nañ ko wekk, nañ ko màggal, nañ ko fonk, nañ ko roy. cër bi sëriñ yi am ci ñun jàngal ñi lu yonent bi jàngale mooy nañuy roy lépp lu baax li ñu indil tey romb lépp lu bon lu ñu moytandikuloo. bu ëllëgee fu sëriñ ba gisee boppam bu gestoo gis la fa. waaye boo koy mbubboo te nanguwuloo mu sol la muy digle defoo ca dara, la muy tere bàyyiwuloo ko, bu ëllëgee da ngeen dul bokk yoon. ndax ku ñuy terale ak ku ñuy toroxali bokkuñu yoon. bu ëllëgee duñ gisal déeti. bari na koy mbubboo fii jàpp ne moom laay liggéeyal, te li nga koy liggéeyal wallaahi bu dekkee haatoon ray la. ndax li nga koy liggéeyal liggéeyloo wut la ca. ndax lépp sa intérêt bopp la ak loo bëgg a dundee rek. waaye fekk na loola sëriñ bi santaane wut ca tus. lépp yaa ko kereyal sa bopp rek ngir bëgg a dund. kon nag nañ bàyyi xel ci bokkaale ku ko def li nga xamoon ci lu baax dafay yàqu. ñaareel ba nañ moytandiku murtat. diine ji nanguwul reculer avancé rek. boo ci nekkoon juróom-ñetti fukki at di fanaanoo julli di xondoo koor, xëy bis bi nga war a mottali sa juróom-ñetteelu fukki at yi murtat génn ci diine ji dee, li nga xamoon ci lu baax lépp perte na. safara ngay fanaani ji. kenn du la sang, kenn du la sàng, kenn du la jullee, kenn du la seede. nañ ko baxee sa morom yi xéeféer ñi defal la ko. boo naree yàqu nag ñu defal la mu waaraat gas ba mu xóot rek jalañ la ca. du sa tànk yu jublu baax na, sang ak sàng ak jullee ak ñaan dara du ko ca jiitu. kon lislaam nangu reculer avancé rek. loo doon def ci lu baax fexeel bu waxtu wa jotee la nga doon def nga def ko rek sax ca. waaye boo reculer rek yàqule. moom la alquran wa man yartad minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafirun fa ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal axira wa ulaika ashabu nnaari hum fiha xaalidun. baqara aya 218 fa nga koy fekk jëm 217 jëm ba 218. wa man yartad minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafirun. képp ku murtad ci yéen wan gannaaw diineem jii di lislaam dee ca murtad ga nekk ab xéeféer, jëfam yu baax yépp màbbu na. ca njàpp ya, ca laab ya, ca julli ya, ca takk soxna ya, ca ngénte ya, ca yoonu màkka ya, ca saraxe ya, ca aj ya, ca jàng alquran ya, ca jokk bokk ya, lépp màbbu na. yàlla nee na kooka safara lay dem. kooko defee day bokk ci mbooloom safara mi te bu fa duggee day béel foofa, ndax dafa weddi lu sax. nekk ak yàlla gi ak kennam ka lu sax la. ku ko weddi dañ lay mbugal mu sax, mooy da ngay nekk safara dootu fa génneeti. waaye xam ak yàlla gu sax gi ku ko xas saxal loo bëri bàkkaar deesul la mbugal mu sax, ndax da ngaa saxal lu sax. ku saxal lu sax mënoo sax safara. moo tax ku xajoon Makka ba pare murtad gannaaw si gi mu jébbalu, xaj ak lislaam gële de wàccagut ko, ndax xajam nga neen la maanaam màbbu na. soo takkoon soxna murtad sa sëy bi tas na, moom yow xéeféer ka kay julli la ci lislaam séparé na leen. boo tuubaatee kay dañ koy takkaat takk gu bees, mais duñ ko mën a continuer xaat ca noona ngeen di sëyaat. kon nag yi màbbu jëf bu ci ëpp doole mooy murtad. bu ñaareel ba mooy bokkaale yàlla ci wax mbaa ci jëf mbaa ci pas-pas. ba ca tegu mooy ñaaxe dimbale nit ki ba pare mu def lu tàng sa xol nga jàllal bi ko ñaax ko ne ko yaa ñàkk jom boo may yëpp da ngaa gore xaddi keroog ba sa bët ya xonqee pour problème mu luyaas maa la ko fayal. keroog ba sa bët ya xonqee sa digganteeg sa jëkkër maa ko réglé. keroog ba sa bët yu xonqee ci problème mu dépense maa la dimbale. keroog ba sa bët yu xonqee pour foo dëkk maa la wutal kër boo may yëpp da ngaa ñàkk jom.
kàddu yooyu nga jël di ko ñaax jaamab yàlla boo xam ne ba ko yàlla bind fekkeewuloo ko jëf yu baax ya nga xamoon dafay yàqu moom la alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu ri'a an-naas wala yuminu billahi wal yawmil aaxiri fa mathaluhu ka mathali safwaanin alayhi turaabun fa asaabahu waabilun fa tarakahu saldan laa yaqdiru ala shay'in mimmaa kasabu wallaahu laa yahdi al-qawma al-kaafiriin. Baqara aaya 264 fa nga koy fekk. kon ñaaxe dafay màbbu jëf ñett nag sañ lañoo ñaax ab yonantu mën naa ñaax xeetam ne bu ngeen di jub gannaaw yàlla mana su ngeen ma xamutoon sànku loolu ab yonantu mën na koo wax aw xeetam waaye baay mën naa ñaax doomam nii nga mel yàlla def la tey ngay cadre maa la doon fayal jàng maa la doon toppatoo maa la doon defal nangam ak nangam ak nangam soo may yëpp sa ñàkk jom la kon loolu doom waajur sañ na koo ñaax doomam moo xam baay jala moo xam yaay jala ab sëriñ bu mat ab sëriñ te Maam Alaaji nee na sëriñ bu mat sëriñ mooy koo xam ne sa taalibe bu toogee ci sa kanam lépp luy mbon ci moom da nga koy gis xam fi mbonam gi toll ak fi mbaaxam gi toll ba mel ni maanaam mbuus ak meew guñ teg ci sa kanam lu cay lu ñuul lu ca bokkut mën nga koo gis gannaaw bi nga ko gisee nga mën koo dindi mu ne kooku mooy sëriñ bu mat sëriñ feeg xeggagoo foofa matagoo sëriñ boo yeggee foofa nag ba mën a dindi ak mbon ci sa taalibe bi man caa installé mbaax mën nga koo sañ a ñaax ne ko booy mel nii ak ngay jot ci maqaama yii tey gannaaw yàlla mën a su boobaa nag kon waroo maa yëpp nag ma gën a xormaal nag ma gën a fonk yii bu ñu ñaaxee seen ñaaxe ga mënta màbbu seen jëf ya waaye ñeneen ñu dul ñii bu ñu ñaaxee rek seen ñaax ga mën naa dem ba màbbu seen ak jëf ya moo tax ñaaxe baaxut loo def ci lu baax fàtte ko waaye nag jëf-jëf ju baax ba pare jël sa làmmiñ wa teg ko ca dafay yàq jëf loola baaxut. dañuy wax ne yonent bi dafay jàngal ne ab jullit dafa war a fàtte waaye dafa war a am loo xam ne te buru koo fàtte sa bàkkaar yi mu tuuti mu bëri bu ko fàttee ndax boo ko fàttee doo ko tuub sa yiw wii nga def ci lu baax mu bëri mu tuuti fàtte ko ndax boo ko fàttewul rek sa làmmiñ mën na caa tege ñaareel ba ku la defal lu baax bul ko fàtte ndax boo ko fàttee doo ko fay waaye ku la def lu bon fàtte ko ndax boo ko fàttalikoo rek mën ngaa soxor di toppanteeg moom te ab julli du toppante moo tax kon nag yaa ayyuhal lazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu ri'a an-naas loolu kon nañ ciy bàyyi xel. waaye ñetteel bi bokk na ci li màbbu jëf ngistal loo def bëgg nga nit ñi di gis ko loo def loo wax bëgg nga nit ñi dégg ko internet nag bi mu xewee ba léegi jumtukaay la bu mën a dimbale nit ci ngistal mooy loo def rek yaa ngi bëgg di ko publier mu tasaaroo jublu ca nañ ma gën a fonk nañ ma gën a xormaal dañ xam ne man jàngalekatab diine laa dañ xam ne man fii laa taxawu diine ji déedéet di boo ko defee na jamono ko laaj ala kulli xaal waaye jubluwoo ca sax wane sa jëf ak ngistal ak ni nga toll dara néew ca waaye boo ca bëggee wane sa dayoo ni nga toll rek liggéey ba yàqu na li ngay jëf comme yàlla wan na ko koo koy wane ti wan ko yàlla rek yàlla bu ko xasee gis moo koy wane i'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuuna jëf ji suñ mag ñi ba ñu def dara xewutoon télévision xewut rajo xewut internet xewut waaye tey seen jëf yee yegg na fu connexion yeggul maa la ko wax bañ koy def yàlla lañ ko waroon yàlla ba mu ko gisee moo ko wan ñëpp nag ku yàlla wan wallaahi nga gis yàlla mën a wane lu ñëpp mën a gis waaye keneen ku dul yàlla bu wanee dana am maanaam lu gis léeg-léeg nga jël caméra sonn ca lool mu ñëw ne son bi baaxul de wala image bi dafa fulu de nga fay ca xaalis bu dul jeex jublu woon ca wane sa dayoo ni mu toll rek ci tiitaru lu la caméra bi jël nga xeeb ko lu tax mu jëlee ma nii dafa maa cof image bi yàgguma ci lu waral nangam ak nangam di tiitaru rek su ko defee tamit loo def photo sa bopp sànni ko ci net bi booy lekk photo sa bopp booy naan photo sa bopp boo solo photo sa bopp photo sa lu nekk yaa ngi koy ware am na ñoo xam ne ñàkk nañ jom sax bu ñu duggee sa toilette ba photo seen bopp yëpp doxadi rek ak xeebu waaye daal jëf ju mën a doon bu ko ngistal lalee yàlla moom amatu ca soxla
jëf ju mën a doon bu ko ndéggital lalee yàlla xamatu ca soxla. ngistal nag xam na màndarga mooy boo defee lu baax bu ñuy rappel ña def buñ la tuddul nga mer lu tax man ma joxe te kenn tuddul ma bu ñuy sant ñu jëf buñ la santul nga mer loolu lépp kinaay la ci ngistal waaye ala kulli haal bu la yàlla taxee di def ki la xas ak ki la tagg yëpp ngay xamale te jamono ji nit ñi ku leen topp dem safara moo tax loo defal nit boo fàtte ko sa ndeyjoor bi lu mu joxe boo sa càmmooy fàtte ko waaye damaa def nangam bëggoon ñu defal ma nangam lu tax ma def ko te man ñi fayee ma lii boo koy topp sa jëf ja yàqu boo nag commencé ko ci say doom commencé ko ci say jarbaat commencé ko ci say mbokk commencé ko ci say àndandoor commencé ko ci say xameel boo bëggee noppalu ji jamono booy dimbale nit ñi sax def ko bañ a gisee ak ñoom sa ndimbal na bëri ci diggante yaak nit ñi te seen gisee néew jokkale ko ba mu hegg ca ñoom rek bul seet sax boo xeboo sax buñ la xoo fexeel sax buñ la xooyee buñ la mën a jot ndax yooya ñi lay jot di la sant ak gërëm mën nga caa yëg sa bopp ba mu yàqu kon jëf ju baax yombatul ci ji jamono de waaye maa ko jëf dama bëgg ñuy wax ko nañ ko waxee fan nit ñi gën a bëri ci public ba bala maa mën a maye ma fekk nit ña teew ñëpp xam ne maa def lii caméra yi darma waaye bu doon ci wéetaay rek du ma ko def loola ngistal la yaa ngi dimbale ñoo xam ne xam nañu la gën a jege ñu xaajo woon ndimbal yi waaye nga ne su ma dimbalee diw bu toog ca télé ba tudd ma te ñii kat samay mbokk nañ su ma leen dimbalee kenn du ko yëg nga ne kon loolu ngistal la baaxut yàlla nee na wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisiina lahu diina xunafaa yaa ngi koy fekkee suratu bayina ca aaya 5 waxaat na tamit ne qul inni umirtu an abudallaha muxlisan lahu diina kon ma ngi ca suratu zumar aaya 11 ngay fekk loola kon ngistal dafay yàq jëf nañ ko bàyyi xel yonentu bay jàngale ci hadisam boo xam ne mi ngi ko jàngale muy hadisul qudsiyu mu ne isa jamaa allahu nnaasa yawma alqiyamati li yawmin la rayba fihi naada munaadin man kaana ashraka fi amalihi fi amalin amilahu lillahi ahad falyatlub sawabahu min indi gayrillah fa inna laa agna shurakaai an shirki tirmisiyu ibnu hibaan bayhaqiyu ñoo solo hadis boobu yonent bi ne bu yowmal qiyaame yàlla dagale mbindeefam yépp kenn du absente bu ko defee mu xoote ñépp dégg ko mu ne ana képp ku jëfoon jëf joo xam ne danga caa jublu woon keneen moom nga ko bokkaale waaye yàlla taxutoon demal ca kooka mu fay la te kooka du mën a fay tus yàlla woomal na walis ñu koy bokkaale waaw su ko defee nag nga perte moo tax kon kuy jëfati jëfal ngir yàlla waaye loo jëf bu yàlla taxut nga jëfal ko ngir nit da nga perte nit ka perte sa jëf ja te nit ñi ku leen topp dem safara jar na bàyyi xel kon nag yowmal qiyaam yonun tooy wax danañ indi ay téere yu ñu kaste samp ko ci kanam yàlla ne malaaka yi xool leen la ca ne da ngeen nangu ko malaaka yi ne gisuñ si lu dul yiw ñu ne ko yàlla nag mu ne maay ki gën a xam ma ne leen jëf ji ngeen gis foon yiw la dañ koo jëfoon te fekk man taxuma kon nag man du ma nangu ki jëf yi lu dul loo xam ne dañ koo jëf ngir man moo tax yonentu bi ne yu jaa'u yawmal qiyaamati bi suhufin muxattamatin fa tunsabu bayna yaday laahi fa yaqulu llahu taala lil malaa'ikati alqu haadha waqbalu haadha fa taqulu almalaa'ikatu wa izzatika ma ra'ayna illa xayran fa yaqulu llahu azza wa jalla wa huwa a'lamu inna haadha kaana li gayri wala aqbalu alyawma wala uqabbilu alyawma min alamal illa ma kaana ibtughiya bi wajhi waaye loolu man duma ko nangu ñooñu nag moo ngi doon jëf te fekk ngis sa rek a tax kon nag jar na bàyyi xel abi hurayra mu ne maa dégg ci yonent mu ne yowmal qiyaam yàlla dana teewal ak góor mbaa jigéen sax di seedaloo ko ay xéewalam yam ko defaloon ba waaja nangu ne ko nangu naa xéewal yi ma defal yaa ma may wér may ma jàmbaar may ma xam-xam may ma hitte may ma xalal mu ne ko waaw lii leen ma may la loo ca def mu ne ko sama jàmbaar ga ca laa xeex ba sama bakkan des ca mu ne ko da ngay kàcc da nga doon xeex rek ngir bëgg ñu ne ko ñeme nga wax nañ ko jeex na
sa xam-xam bi loo ci xamle mu ne ko jàngal naa diw dégg xam bu sëñ diw ak diw maa leen jàngal sama daara lañ génnee lim ba mu ay cadre nam gën a bëree te yaa taxoon ma def ko mu ne ko da ngay kàcc da nga ko doon def rek bëgg ñu ne yow ku bëri xam-xam nga wax nañ ko jeex na. borom xaaral la ja taxaw wërsëg bi ma la joxoon loo ca def mu ne diw ak diw jënal naa leen kër yóbbu naa nangam makka dimbale naa nangam ci seen problème mu luyaas ñii maa leen dimbali ci problème mu ordonnance mu ne ko da ngay kàcc da nga koo defoon rek bëgg ñu ne ku tabe nga wax nañ ko jeex na. kon nag jëf yëpp jëf ju baax a ci gën a jafe jëf ju baax yëpp jëf ko ngir yàlla ca tax a gën a jafe nañ koy bàyyi xel bu baax di jëf te yàlla rek tax. waaye jëf boo ko defee te yàlla taxut jëf jooja yàlla du ko nangu yàlla ku sell la du nangu lu dul lu sell inna allaha xaalisun laa yaqbalu illa xaalisan. kon nag yéen ñi gëm yàlla topp leen yàlla topp yonantu bi topp yàlla ak topp yonantu bi mooy texe. ñu bëri nag boo leen laajoon ak texe kenn ku ci nekk ni mu koy définir ak moromam du nekk benn. soo demoon tey ki yàlla xeeñ ay bët mu nekk silmaxa nga laaj ko ne ko luy texe mu ne mooy gis rek nga dem ci ko feebar ne ko luy texe mu ne wér ndax wér mbaxana la mu nekk ca boppam woy wér ña waaye nag gisuñu ko ñoom ña ko sol ña wér timit gisuñu ko ñu feebar ña rekk ñoo ko gis xukamaaw yi ñooy waxee noona mbaxanaam teraanga la mu yàlla aj ca bopp yu wér ña waaye feek yaa ngi wér goo gis mbaxana ma doo ko gis ci sa bopp doo ko gis ci keneen waaye nag ñu feebar ña rek ñoo gis mbaxanaam teraanga mooma moo tax bala nga xam li wér di jëriñ rek nga feebar billaahi bañ la woon ngaa programme naan dañ lay opéré di la seet ba xam yow mi apte nga am apte woo di seet sa suukar seek dafa yéeg ak dafa wàcc xool sa tension bi waaw buy wàcc ba nga xam ak buy yéeg bi foofa ngay door a xam maanaam naka lay wér di jariñ dana la jaraloon sa xalal ji nga xam lépp nga joxe ko te wér waaye booy wér nii yàlla may la nga mën a jug doo xam lu wér di jariñ moo tax ngay sànk lu bëree bëri ci ak wér moo tax wér wallaahi ku ko yàlla jox ñàkkatoo dara même boo xamul benn dërëm ñàkkoo dara su boobaa nag profitoo ci sa wér googu balaa wér day ñëw nga topp ko yàlla bu la yàlla joxee am profitooxal tabaarakallaahu nga topp ci yàlla bala nga ñàkk boo xasee dee ñàkk nga amatoo dara li nga xamoon lépp toxlu na jëm ci ñeneen su ko defee kon nag jar naa bàyyi xel moo tax kon boo laajee ñu wér ñi ñu feebar ñi kon lan mooy teraanga àdduna ñu ne la wér loolu lañ gis nga dem laaj waxambaane yaag ñuy wàccee tubay waaw lan mooy texeeg àdduna ñu ne mooy oto bu rafet rek ak am jongama nga dem ci politiciens yi lan mooy texeeg àdduna ñu ne xanaa président bi nommé ma rek ma nekk ministre sàngam wala ma nekk tabaarakallaahu DC yi nga xam ne ñoo yore bureau yi nekk bureaucrate nekk koo xam ne tamit tabaarakallaahu damay jiite entreprise ndeketoo yooyu yëpp nga laaj way feebar bi mu ne wér mooy texe nga laaj waxambaane yi ñu ne oto bu rafet ak jongama mooy texe nga laaj politiciens yi ñu ne ndomba tànk ñu nome ma mooy texe yàlla nee na loola ngeen foogoon ne mooy texe yëpp du texe nga laaj commerçant yi luy texe ñu ne xalal ju bëri yàlla jël yooyu yëpp di ko wàccee par benn ne leen li ngeen foogoon ne mooy texe dara du ci texe yow mi jàppoon ne xalal mooy texe ak doom déedéet innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun kon bu ko fi waxeeti seen xalal yi ak seen doom yi fitna rek la bari na ko doon ñaan doom ba mu teree koo nelaw ma ngay jooy di ñaan doom keroog ba ma xamee doom la commencé door ma ngay bënn bëtam di jooy ndax doom jaa ngay tux ma ngay wàccee tubay ma ngay doragewu ma ngay njaalo ma ngay sàcc su boobaa nag yow ma doon ñaan doom bay jooy tey bala yàlla maye doom yaa ngi jooy kon innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun bëri na ko doon ñaan xalal keroog ba ma xamee xalal la gëj a xam jàmm xalal ji tax na mu dugub kaso xalal ji tax na suturaam xawee ko xalal ji tax na ñu ko bëggoon ñëpp bañ nañ ko xalal ji tax na ñu ko séexlu woon ñu ko doon jege ñëpp séexlu nañ ko kooku xalal ja mu gën a soppeeku fitna te nag bala ngaa xam ñi la bañ dëgg nga xam te am na ci nit ñoo xam ne maanaam bañuñ la ngir sa maanaam loo leen wax
wala loo leen def mais ni la yàlla melal moo leen neexut li la yàlla melal neexut leen su boobaa nag da nga ci gis ko la bañ di ko nëbbu da nga gis ko la bañ dem ba mënu koo maanaam nëbbu mu mujj feeñal ko ba nga xamal ko sa bopp ndax nit nga moo tax kon ñi foogoon ne texe mooy alal ñi foo ne texe mooy doom yàlla ne déedéet innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun yonentu bi daana wax ne xeet wu ne xam nañ fitna sama xeet wi seen fitna mooy xalal inna li kulli ummatin fitnatun inna li kulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummati almaalu wallahi yonentu mën a jàngale xadis boobu Tirmisi yu moo ko indi ca buntab zuhdu imaam Ahmad indi na ko Cheikhu Albani mu ne xadis bu wér la yonentu bi ne xeet wu ne xam na lu leen yàlla fitnaalee mu nekk seen fitna sama xeet wi nag seen fitna bi gën a rëy mooy xalal rek noo ko mën a xamee ak foo ko mën a xamee yaa xam nit ñaa ngi jaay seen ngor ngir xalal nii di jaay seen askan ngir xalal ñii di jaay seen diine ngir alal ñii jaay seen personnalité ngir alal ñii jaay seen ngore ngir alal ñii jaay seen askan ngir alal ñii jëm nañ sax ba jaay seen bopp ngir alal moo tax kon inna li kulli ummatin fitnatan wa fitnatu ummati almaalu wax ju wér la ba hadis bay jeex yonantu bi ne kon ñu jàppoon ne xalal moom mooy texe mu ne juum ngeen xalal fitna rek la da ca gën a bëri fitna rek lay jural borom am na ci ñoo xam ne tey seen xalal yi coono ba mu leen yóbboo mënuma la koo wax topp sa xalal ji ngar-ngari topp sa xalal ji kërti ba doo julli waxtu maa la ko wax de tey da jàkka joo déggoon ñu ne daanu na ca waa quartier ba boo ca amee xaritu milliardaire mbaa millionnaire yu bëri dëkkee ca quartier ba jërul ngay jooy deewuñ ca de jawat ne bu jullee fajar la daanu de deewuñ ca de ñu ñàkk ña rek ñooy gën a fees jàkka yi li gën a bëri ñoom la seen xel gën a dal ci gën a mën a topp yàlla waxuma nag ñëpp waaye xam na ci borom alal yu julli ji fajar xam na ci borom alal yu ànd ak dal waaye xam na ci borom alal yoo xam ne billaahi alal ji mujj na yóbbu seen fidya bëri na ci borom alal yoo xam ne maanaam ñañ daan saboote di leen yàq seen deri naan dañu fi indi ay faux billets waaye ñoom nag indi nañ fi lu gën a bon faux billet mooy billet ñoo mujj fooxal leen dootuñ sax nit xam nga nag fooxal billet yi li muy bon ñàkk fayda ba billet yi fooxal la moo ko gën a bon mooy tey alal ji yóbbu na sa furu fara gi amatuloo genn ak dal foo toll yaa ngi ci jamaa maalan wa addadahu boo xoolee sa chiffre d'affaires bu wàññeekoo rek nga teqalikoog sa sago mer alal ji tax na nga yàqoog say doom alal ji tax na nga yàqoog say mbokk alal ji tax na nga yàqoog sa soxna yi alal ji tax na nga yàqoog say jarbaat jooja alal ñàkk ko moo ko gën téeméeri junne yoon kon yow mi jàppoon ne texeeg àdduna mooy alal yàlla ne la déedéet innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun yow mi jàppoon ne alal maanaam doom mooy alal mooy maanaam texe yàlla ne déedéet lépp seen doom yi fitna rek la li ci gën a bëri ñi foo ne kon nag jongama yi am soxna su rafet mooy texeeg àdduna ñu bëri moom lañ foog boo jëlee ñi nga xam ne seen xol dafa màcc ci àdduna dañu jàpp ne almaratul jamila mooy saadatu dunya yonent bi ne déedéet juum ngeen de maa ngi dem de maa taraktu baadi fitnatan adarra ala rijali min annisaa yi billaahi maa ngi dem man yonent bi waaye bahuma sama gannaaw lu gën a lor góor ñi jigéen ñi boo ko doon firi mu gën a jege mooy billaahi maa ngi dem man yonent bi waaye billaahi tey jigéen ñi rey leen billaahi li fi jigéen rey ci góor kenn xamu nuñ toll maa ngi dem ndaxi leen yéen góor ñi de waaye maa ngi leen di xamal ne tey jigéen ñi rey leen de billaahi bëri na ko dugg kaso boo toppee tànk yi jigéen na ko fa dugal bëri na ko yàqoog mbokkam jigéen na ko tax mu yàqoog mbokkam bëri na ko yaayam nàmpal boot ko mu ko daan yàq mu màgg bàyyal fayal ko jàng ba mu nekk kaadar jigéen nangu ko ci loxol baayam jigéen nangu ko ci loxol yaayam lim mënal ay gorom man ko ci jabaram yi mënul ko ci mbokkam yi lim mënal ay gorom mënul ko ci baayam ak yaayam boo waxee mu ne sama goro yee feebar maa ngi ko yóbbu bitim réew pour mu faj fekk baayam a ko gën a feebar ak yaayam te mënu ca dara mënu leen yóbbu sax principal maa la ko wax kon la yonent bi waxoon dikk na ba maa ngi dem de billaahi waaye tey jigéen ñi rey leen waaye li ñu jigéen ñi won gannaaw yonent bi billaahi safara wonum ko mburu maa la ko wax bari na ko torox jigéen la toroxal de
bëri na ku torox jigéen a ko toroxal moo tax mu ne maa taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijaali min an-nisaa'i hadis la bopp Buxaari yu moo ko indi ca buntam nikaax yaa ngi koy fekk ca 906 Muslim indi na ko ci buntam zikru ak du'a yaa ngi koy fekk ca 2740 kon hadis bu wér la. kon yow mi jàppoon ne texeeg àdduna mooy jongama juum nga yonent bi nee na li ëpp ci jongama yi seen fitna rek lañ bari na jongama ji la romb nga naan iskay coy waaye fekk na billaahi borom jongama jañ ma ngay wax wëy yaay yow yaa ngay wax coy waay ca mbedd macc waaye fekk na jëkkëram jaa ngay wax wëy yaay de teg na ko pression teg na ko coono yoo xam ne billaahi moo raw coono bi safara teg mburu te mënu ca dara ñaareel bi bëri na koo xam ne dafa fuqale bëgg lekk di ab siisi boo ko laajoon waaw texee àdduna moom mooy lan mu ne mooy yàpp rek yàpp wuñ lakk rek yàlla bu mu nekk faar ya yonent bi ne ku ko wax juum na maa malaa aadamiyun wi'aan charran min batnin bi hasbi ibni aadama ukolaatun am nañu jàng luqaymaatun ci beneen riwaaya yuqim na sulbahu hadis la bopp Tirmisi yu moo ko génnee Ibnu Maajaha indi na ko Imaam Ahmad Albani mu ne hadis bu wér a wér la yonent bi nee na wallahi doomu aadama feesalu ndab lu gën a bon biiram seen ndab yi bu ci fees di yiw moo xam seen paan yi la seen bool yi la seen super yi la seen satala yi la benn ndab rek moo xam ne mooy boo xam ne bu feesee di musiba mooy biir ndax bu feesee jural la tayal dootoo jaamu yàlla bu feesee jural la wéradi bu feesee jugal la jafe-jafe yu kenn xamut kon nag yow mu jàppoon ne lekk gu neex mooy texe dëgg lekk gu neex yonent bi nee na du texe maa mala aadamiyun wi'aan charran la wax min batnin kon lekk gu neex du texe yow mi jàppoon ne jongama du rafet mooy texe nabi ne maa ngi dem waaye tey jongama yi rey leen de billahi maa taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijaali min an-nisaa yi kon juum nga ki jàppoon ne doom mooy texe bari na doom yoo xam ne ñàkkoon leen a jur sax moo gën billahi bari na doom yoo xam ne may leen jabar moo gën jur leen maa la ko wax boo leen mayee jabar xam nga sens dañ la teral dañ la toppatoo waaye boo leen juree tey nga dee de dara duñ la ko defal te dañ la jàppee dañ leen dem sax ba ñu la waroon a defal duñ la defalati ndax bu ñu waxee ñu ne diw ministre la diw nangam la te moom maanaam moom mi mooy yaayam wala mooy papaam te fekk xamul ko benn njariñ wala ñu ne diw moodu la te mooy doomam la mi ngi Italie ma nga nangam te fekk xamul ko benn njariñ moom defalul la mais en même temps bu ci xemoon doy na mais day waral sax nit ñi duñ la defalati ndax dañ la koy ñeexee te xamul la benn njariñ billahi bëri na ci tabaarakallaahu góor ñoo xam ne may leen jabar foofu moo gën jur leen mi ngi gën a bëri na ci jànkat tubaab yi ñi nga xam ne takk seen karwaadi ba takk seen bopp bëri na ci ñoo xam ne may leen jabar a gën jur leen de boo leen mayee jabar xam nga sens de waaye boo leen juree ñàkk nga sens kon nag tabaarakallaahu alquran wax na ko yow mi foogoon ne doom mooy texe ci àdduna mu ne déedéet yow mi foogoon ne tamit alal mooy texe mu ne déedéet innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun kon yii yëpp yàlla dàq na ca texe suñ ko foogoon mu mel ni dañ koo laaj nag ne ko yow yàlla fii lañ foogoon ne fa la texe ne dañoo foogoon ne wér mooy texe foogoon ne doom mooy texe foogoon ne xalal mooy texe foogoon ne jabar ju rafet ak kër gu rafet mooy texe foogoon ne lekk gu neex mooy texe nga ne lii lépp du texe kon luy texe nag lu ne texe mooy xel mu dal te xel dara mënu koo dalal lu dul wéttali koo jaamu yàlla ku la dàq jaamu yàlla xelam gën a dal ku la gën a am ak dal rek kookaay ki texe te nag li mën a dalal xel muy tudd yàlla rek alladina amanu wa tatma'innu qulubum bi zikrillah ala bi zikrillahi tatma'innul qulub seeti ko ca Raadi aaya 28 wala mi la ko ca fekk moo tax nag ki am texe googu wéttalikoo turu yàlla kooka wéttalikoo jaamu yàlla ba dem jaamu yàlla ga dana dem ba lépp lu foroxoon ci dund gi ak lu safoon kaani ci dund gi cof nga ak jaamu yàlla googu dana mujj suukar ko neexal ko ba dootut amati dara lu ko naqari lépp luñ jàpp ne luy war a naqari nit la loolu dafay mujj moom soppeeku bànneex ci moom fekk xëggagoo foofa maanaam teqalikoo googu coono waaye bis boo demee ba liñ jàpp ne ku la wax ju bon ñu naan lii de waa ji xanaa day xaru ji nga gën a téye sa kurus gi tudd yàlla ne alhamdulilah ndax tey xiiwam bi mu xamoon yëpp tey yàlla jox ma ko
li ma xamoon ci lu bon lépp tey yàlla sëf ko ñi xëy def la premier titre ci ay kàcc gaa yi xëy liir ko revue de presse yoo xam ne mën naa xam la ca nekk yépp buñ ko toppee cosaan la du dëgg su ko defee ñëpp xëy suuxlu la ñu nekk naa dootoo génnati da nga ne alhamdulillah tey laay gën a mën a dem ca jàkka ja tey laay gën a mën a dem ca sama liggéeyukaay ba ndax tey ñëpp danañ xëy wax ma lu bon te ñoom ñëpp tey yàlla jox ma seen yiw ya su ko defee jël sama lu bon li këpp leen ko. boo demee nag ba nga xam ne yow lépp lu naroon a forox mbaa mu naroon a saf kaani ci sa dund bi mujj nga ko suukaree ko cef nga ak topp yàlla yow moom xam nga jàmm ku xegg foofa rek tabaarakallaahu am nga xayaatan tayiba moom la alquran ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fa la nuxiyannahu xayaatan tayibatan wala najziyannahum ajrahum bi axsani ma kaanu yaamaluuna nax li ngoy fekk aya 98 ci nga koy fekk kon man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fa la nuxiyannahu xayaatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu yaamaluuna naxli aya 77 maanaam 97 jëm ba 98 nga fekk ko ca ku xegg fii rek am nga jàmm moo tax yonent bi daan wax ne ñett yi ku ko yàlla defal koo foogoo ci defalaat tene rek da ngaa waxtaanut ak moom waaye boo waxtaanee rek fekk yaa ko tene ku yàlla xëy nga ku yàlla may nga xëy xam sécurité jotoo benn convocation bi wax ñëwal wuyu ji nga yëg jàmm ci sa bopp yëg jàmm ci sa njaboot xoo nga sa soxna mu ne mi ngi ci jàmm nga xoo sa doom yi bitim réew ñu ne ñu ngi ci jàmm muy benn mu ne ñaareel bi nga yëg ci sa yaram wi ak wér ñetteel ba mooy nga xam dépense ab tay rek waxut suba di tay rek la wax di yonent bi nee na ñett yi ku ko yàlla defal kenn teleetut la man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiisat lahu dunya Tirmisi mu génnee hadis boobu nabi nee na ñett yi ku ko yàlla defal mel nga ni nga xam nga àdduna ak li ci biiram lépp ñi xam àdduna lépp xilif ko xamuñ lu passé lii bëri na koy ñee ne moom de yàlla jox na ko tey mooy président billahi boo waxtaanoon ak moom tey bu mënoon a tekki ndomba tànkam def ko ndax mën na bu xëyee boo xamee jàmm tamit njabootam xamuñ jàmm xëy kenn ku ci nekk tudd turab maanaam ñàkk nañ nangam yaa ñu ko teg xëy fu saaga gën a ñaawee nga dégg ko ak wax ju ñaaw yàlla def la benn nga jiite benn entreprise ne nga jiite ñëpp buñ xëyee tudd sa tur wi maanaam jàllale bi ko xas la wax la wax ju bon yow boo xamee jàmm sa njaboot xamuñ jàmm kon xamoo ko wala ànd ak loolu léegi sax boo xamee jàmm kenn waxut ci yow mais yow yaa ngi wér di koo xam ne mun naa am bala ngaa tuur ndox sax dem hôpital ñu sonde la waaw kon fu la teneeti xamut ku la teneeti maanaam nit ñi liñ xëppalante muy liñ leen jiiñ rek liñ la jiiñ yaa ko moom rek waaye ci wàllu lu ñuy jëriñoo kenn tenewut ci kenn rawante bi bëriwut nañ ci nit ñi bàyyi xel rawante bi bëriwut te rawante bi kat rawante rek la danga maa raw ci am ma raw la ci wér nga raw ma ci wér ma raw la ci jàmm nga raw ma ci jàmm ma raw la ci sutura nga raw ma ci sutura ma raw la ci njaboot demeet kenn ku ci nekk xam na foo rawee sa morom moo tax daal ku bëgg a noppalu jàppal ne yaa ngi ci digg bi pegg bi moom kenn newu fi pegg digg bi mooy lan xam na ñoo tene xam na ñu la tene boo xasee gëm loolu rek yaa ngi ci jàmm waaye soo jàppee ne man ñëpp ma tene rek torox nga yonent bi nee na koo gis mi ngi ci digg bi nag mooy daal boo xoolee sa kanam am na ñu fa ne waaye boo gëstoo xam ne ñu nekk sa gannaaw de te boo moytuwut sax ñu nekk sa gannaaw ñu ëpp ñu nekk sa kanam foofa nag boo fa yeggee santal yàlla man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu quutu yawmihi fa ka annama xiisat lahu dunya Tirmisi yu moo génnee hadis boobu muy hadis bu rafet kon nañ ci bàyyi xel tenexante bi bëriwut àdduna bii daal ku fi séentu neex xamut turwee ñëw waaye jëmm ji ñëwut ku fi séentu jàmm xamu fi turwee ñëw turu jàmm ñëw na waaye jëmm ji ñëwut ku fi séentu noflaay da nga sonn turu noflaay ñëw na ci àdduna mais jëmm ji ñëwut yow nag boo fi bëggee noflaay bëgg fi jàmm li la naroon a jàmmadil bëgg laa jural coono soppi ko ak topp yàlla rek topp yàlla googa soppeeku suukar goo xam ne
dafay suukar sa café gi nga xam ne dafa nekkoon lu forox wala mu nekkoon lu kenn mënul naan nga suukaree ko cof nga topp yàlla boo ko defee rek am jàmm. bu nit ñay nekk seen yëngatu yow jëlal sa borom rek dëgmal ko boo ko defee am jàmm. bul seetati lu nit ñay wax, bul seetati ku la xas, bul seetati ku la tagg, bu demal sax ba jàpp ne ki lay tagg sax dafa lay déranger. am na nit ñoo xam ne boo leen tagg yaa ngi leen indil problème, boo leen tagg dañu bëgg nga gaaw noppi foofu nag boo fa yeggee xam nga jàmm. waaye ko fi bëgg a nekk fii damaa bëgg a dab maanaam bànneexu nit ñi da nga rey sa bopp te doo xam yàlla nga dee dem safara. nit ñi kenn mënta dab seen bànneex. koo gën a sonn mu gën laa defal mu gën laa fayal lu bon, koo gën a sonn ci moom ba jàpp ne bu ma fayee rek sama xol sedd, billaahi bu la fayee rek sa xol tàng. borom xam-xam yi dañuy wax ne garab goo jëmbat boo xamul sens mën nga caa kerlu. waaye boo di garabu mango, boo boo di garabu acacia, waaye genn garab rek nga mën a jëmbat te doo ca kerlu ca la gën a bëri mooy garab ak nit. garab ak nit boo ko jëmbatee cay bala nga caa kerlu boo muy tuut kerlu googa soppeeku tàngoor woo xam ne kenn mënu la caa génneeti. kon nag aaya yaa ngóog ci yaa ayyuhal lazina aamanu atiu llaaha wa atiu rasula, waaye wala tubtilu a'maalakum nañ ci bàyyi xel. daw lépp luy ak mooy yàlla baaxut. mooy yàlla dana yàq nit kay mooy mais dana yàqaale société bi mu nekk. mooy noon bi gën a màgg ci noon yi buy màbbu dund ak afraad yi, bi màbbu dund ak mujtamaat yi. fal maasi akbaru a'daai l insaan fa hiya tudammiru xayaata al afraadi wal mujtamaat. moo tax yàlla wax ko ci alquran ne wa kazalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalimatun inna axdahu alimun shadid. suratu Huud nga koy fekk aaya 102. wax na ko feneen zalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bi zulmin fekk wa ahluha gafiluna. An'am nga koy fekk aaya 131. gis nga Firawna ak nitam ñu bon ñi rek ñu maantoona ñoo mujj yàq ko ba yàqaale Égypte yàqaale ña fa nekk ñëpp ba alquran ne fa lamma asafuna intaqamna minhum suratu Suxraf aya 55. kon mooy yàlla dana yàqal ki ko def mais dafay yàqaale société bi mu nekk. boo fi lindee ak góor jigéen ni la góor jigéen gi yàqee noonu la yàqaale ale société bi, ndax mën nga koo wàll ñu bëri mën nañ koo xool, ñu bëri mën nañ koo dem am gis gañ koy gis sax ci jëlee ca bàkkaar. kon nag ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen mooy yàlla saa yu daanoo ci pénc rek nekk musiba ci ka ko fi indi, nekk musiba ki ñim ko indil. moo tax gis nga gaa yi xeet yi ñu jiitu woon ñëpp mooy yàlla goo xam ne dañ koo transporté indi ko rek moo leen yóbboo ñoom ñëpp seen alkande ga. ñi yàlla alag na leen ci ngelaw, ñii mu alag leen ci xaacug Jibril, ñii mu alag leen ci ndox. fa kullan axadnaa bi zanbi fa minhum man arsalnaa alayhi xaasiban wa minhum man axadathu sayxatu waaye wa minhum man xasafnaa bihi l arda wa minhum man axraqnaa wa maa kaana laahu li yazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimuuna. Ankabut nga ko fekk aaya 40. kon mooy yàlla baaxut. yonent bi daana wax ne sama xeet wi duñ dañ di nekk ci yiw feek doomu njaalo bëriwut seen biir. buñ xasee doomu njaalo bëri ci seen biir rek man yàlla ma matale sama mbugal ci ñoom. tax ba doomi njaalo yi bëree tey ci xeet wu ne, ci réew mu ne, ci dëkk bu ne, ca gox bu ne, te nit ñi sax defatuñ ko gàcca. tool nañ jamono joo xam ne tey ngénteel doomu njaalo yi moo gën a kumb fa la ceeb ya gën a tooyee ci ngénte yi nga xam ne du ngénte maanaam doomu njaalo. nabi ko wax laa tasaalu ummati bi xayrin maa lam yafsu fihim waladu zina fa ida fasa fihim waladu zina fa yusaku an yaumahum llahu bi iqaabin. imaam Ahmad moo solo xadis boobu. moo tax kon mbugalam yàlla mi yar bi dal na ci ñun ñëpp. yara bi ba doomi njaaloo yu bëree wéradi gi dal na ci ñëpp, gàtt fan gi dal na ci ñëpp, xel mu dala digi dal na ci ñëpp, dara jeexut dara doyut dal na ci ñëpp. toll nañ jamono joo xam ne dara jeexut mais dara doyut. waxaat na feneen ne lam tazhari alfaxishatu fi qawmin qattu xatta yuclinuu biha illa fasa fihim attaaunu wal awjaau allati lam takun madat fi aslaafihim alladina madaw. ibnu maajaha biraas imaamul bayhaqi ñoom ñoo solo xadis boobu. nabi nee na ak njaalo du bëri mukk ci aw nit bañ koy feeñal lu dul ba yàlla sab na leen feebaru peste
ba njaaloo bëree maanaam sida ñëw na bëri lool ñaata lay rey ci nit par at waaye tamit bi njaaloo bëree soppis bëri na bi njaaloo bëree tey tabaarakallaahu feebaru corona bëri na bi njaaloo bëree cancer bëri na bi njaaloo bëree yeneen xeeti feebar yi ñu xamutoon ci suñuy maam bi njaaloo bëree ba nit ñi tey di ko feeñal di ko manifester am ñoo xam ne ña ngay mooy caméra seen bopp dugal ko ci net bi ñii di génnee seen awra ñii di def lu bon lu kenn xamut loolaa tax yonent bi ne loola xeet wu mu bëri xeet wa duñ teqalikoog peste xeet wa duñ teqalikoog ay métit yoo xam ne ñi leen jiitu woon xamuñ ko woon waaye ñoom ñi dañ ko xam te kenn mënu ca dara kon mooy yàlla ngoog baaxut la muy njëkk a yàq ci yow mooy rey sa xol bi ba sa xol bi dootul amati connexion ci kàllaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuuna ñaareel bi mu ñëw yàq sa xel mi ba sa xel mi dootul amati lumière mooy katab yàlla foo ko fekk bu ko laaj xalaat amut xalaatam ba dee na kon loolu jar naa bàyyi xel mooy yàlla la muy gën a def tamit doxadal sa jëmm ji nga naam nga nekk nit ku faible ku la laal sax nga daanu maanaam la muy ba ca tegul mooy yàlla dana ñëw maanaam tabaarakallaahu ñuulal sa xar-xaram bi loo diwu dara kenn xamul looy niru mooy yàlla dana ñëw gotti sa dund bi nga dund fi am ñeent fukki at juróom fukki at loo fi def dara yow kay ku ñuy defal nga ne mënoo def dara mooy yàlla dana waral say noon sax di la ndokk tabaarakallaahu ne ñaw loolu mënu koo ñàkk dal fekk na la nga moyoon yàlla la yàlla fayee loola mooy yàlla dana dem ba jural nit ki ak wéetaay maanaam xaritam yëpp mujj ba ko ndax mooy yàlla gi mooy dem ba foñ ko diggante moom ak nit ñi ñim amoon ci ñu baax ñëpp wan nañ ko gannaaw mooy yàlla dana dem ba yóbboo nit ki ñaan ak yonantu bi ak rëbbam malaaka yi dal ci kawam waaye mooy yàlla dana dem tabaarakallaahu bay sos ay xeetu ak yàq ci kaw suuf ci meññant yi ci xeeti fruit yi ci ndox yi yooyu yëpp dana am ak jeexital sax ak mooy yàlla maanaam dana jeexital loola ci ñoom dana dem ba dem ak kersa demee sa kersa gi mooy katab yàlla piir lay ñàkk kersa waaye mooy yàlla dana dem ba génnee jaam bi ci mbooloo ma daan rafetal yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñaawalkat rek lañ kon mooy yàlla dana dem ba gumbaal sa gis-gis bi mooy yàlla dana dem ba effacer sa leer ak gis ki sa xol waaye mooy yàlla dana dem ba nga xam ne dana dog connexion bi doxoon diggante jaam bi ak boromam mooy yàlla dana dem ba dana rikki mbooleem xeetu tagg ya nit ki amoon mujj yëpp soppeeku ak ñaaw kon mooy yàlla ngoog lu ko nit jëndee jaru ko loolu lenn la ci lu bëree bëri yoo xam ne su ma ko doon lim mënuma koo jeexal kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax déem a góorgóorlu def santaane yàlla yi bàyyi lépp loo xam ne xeeti mooy yàlla la kon nañ ko bàyyi xel mënumaa daane waxtaan wi lu dul benn buurab àdduna bu yàlla jayoon jox ko àdduna ak li ci biiram ñu koy tuddee Malik Suleymaan dafa mos a ñëw xaj ci Màkka defa ñetti fan ba mu ñëwee mu laaj ne ndax tey actuellement am nañu fi des ñoo xam ne ci saxaaba yonent bi kuy dund ñu ne ko ah kay xam nañ ci ku ñu tuddee Abu Hazim ñu ne ko Abu Hazim mii de gis na yonent bi mu ne xool leen ma ko ma ñëw ba mu ñëwee mu toogloo ko ci peggam naa fekk na góor ga sax ndeysaan tànk ya neexatut ma ngay soox bët ya neexatut mu mel ni ko xaw a xeeb sax ci gisin ba mu ñëwee ba toog mu ne ko dama yow mi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ñu ko gën a jege dama bëggoon daal nga dénkuñu mu ne ko li ma lay dénk de lu gàtt la yaay buur bi xilif tey jullit ñëpp waaye maa ngi lay wax ne ittaqillaa ragalal yàlla nag du dara lu dul fi la yàlla soxlaaxut bu mu la fa gis fi la yàlla soxlaa bu mu la fa ñàkk sa nguur gi bu mu la teree julli ji te jumaa ya sa nguur gi bu mu la teree jaxasoog jullit ñi bu mu la teree seeti ñu feebar ñi bu mu la teree jaxasoog ñu ñàkk ñi ittaqillaaha an laa yaraaka haytu nahaaka waaye yooyu kon nga bàyyi ci xel bu baax a baax ba mu paree mu ne ko dolli ma te li nga may dolli nga gàttal ko su ko defee mu ne ko kon dolli ma zidni qaala qad awjasta mu ne ko da ngaa gàttal dolli ma su ko defee kon nag
mu ne ko kon loolu ma wax la de wallaahi doyoon na sëkk su fekkoon ne mënoon nga koo càmbar bu baax a baax a baax a baax a baax mu ne ko dolli ma rek dolli ma rek dolli ma rek dolli ma tuuti rek mu ne ko kon Suleymaan ndeysaanam mu continuer di ko waar di ko waar di ko waar ba mu mujj di jooy buur ba jooy ministre yi ko waroon di jooy ñëpp continuer di jooy ba waaraate ba pare mu ne ko dama bëggoon daal nga wax ma sa soxla loo ci bëgg pour ma fajal la ko mu ne ko sama soxla de pour nga bëgg daal li ma lay mën a wax daal mooy maa ngi lay ñaan bul ma laaj lu ma la joxut bul ma laaj mukk lu ma la joxut maanaam bul ma jox kon lu ma la laajut lu mu ko méttee ba nga may jox te fekk laajuma la loolu kay mooy bu ma jox dara tamit du ma la laaj dara lu mu yàgg soxlu ma ci yow dara mu ne ko timit beneen bi ci tegu mooy bul ma maanaam bul yónnee ci man pour sak xaajo man su ma xamee ci yow xaajo rek maay ñëw kon bu mu ko yàggee ba nga ñëw di ma seet si mbaa nga ne man naa ñëw seet si la déedéet man su ma amee ci yow soxla dinaa ñëw ne ko ñaar mu ne ko beneen bi mooy bu ma feebaree bu ma seet si ñetteel ba bu ma dee bul bokk ci ñi may jullee lii de la borom xam-xam bu ragal yàlla bu maandu bi dénk buur bi nga xam ne moo xilif jullit ñëpp mu ne ko falaa tu'tini shay'an hatta as'alukahu bul ma jox dara lu dul maa la ko laaj waaye nag wala tursil ilayya hatta atika bul yónnee ci man kenn ba tama la dikkalee man su ma amee see soxla maa lay seet waaye nag wa in maritu fala ta'udni bu ma feebaree bu ma seet wa in mittu fala tashhadni bu ma dee bul fekkee sama jullee ga si xam nga ne kii mooy borom xam-xam bu ragal yàlla pire borom xam-xam bii de lim ñi may wax buur bii borom xam-xam yi ko ñu may wax buur yi bëri wuñ de ko wax ba doylu rek ak gëm yàlla rek ak doyloo ko rek mu ne ko waaw yow ndax dangaa xam dara loo xam mu ne ko waaw ñàkkuma dara de xaw ma dara mais ñàkkuma dara ndax xam naa yàlla te ku xam yàlla xam nga ku xam lépp ku xam lépp nag lu mu xam nga xam ca tam ne ko maa maaluka qaala mu ne ko asiqatu bi adlihi wa tawakkulu ala karamihi wa xusni zanni lahu wa sabra ala ajalihi wala yësu mimma fi aydi naasi damaa naagu ci li nekk ci loxol nit ñi xaw ma ci soxla mu ne ko damaa xam ne yàlla ñaara fi ne li ma moom ak li keneen moom li ma moom sama xel dal na ca foog ma jot ci li keneen moom naagu naa ca mënumaa fexe ba jot ca li tax ma noppalu ci àdduna bi kii de saxaabaab yonent bi la bi mu dajeeg buur bi mu tuddee Malik Suleymaan mu ne ko dénk ma kàddu yi la ko dénkoon waaye kàddu yooyu mu dénk ko xuutu na ca borom xam-xam yu ragal yàlla yëpp kàddu yu mel nii lañ war a dénkaane waaye tamit kam doon dénk muy buur ba ko xuutu na ca mbooleem buur yi yàlla may ñi xulif domba tànk yuñ mën a doon kàddu yu mel nii lañ leen war a dénk borom xam-xam yu mel nii ñu leen ko war a dénk kon nag xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi insha allahu ma sof ak yow li ma sosoon ak yow juróom-benneelu fukkeeli xoot ak juróom-ñeent ci yaa ayyuhal lazina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasuulihi wattaqullaha inna llaaha samiun alim suratu xujuraat nga koy fekk maa ngi dem de ci suratu ci nidaat yi mi ngi dem tey maa ngi ca xujuraat su ko defee nag léegi ala kulli haal suba ci waxtu yi mooy nekk suñu bopp darsu in uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu ilay unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.